ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bismillahi barke borom Tuuba. bismillahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. asalaamaaleykum mbokk yi ni teewlu fii ci DK TV, seen mbokkum taalibe Abdoulaye Seye dongal xasida yi moom leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàcce fas yéene dikk yéen ci li nga xam ne mooy naafila bis bi. am na tey ñu ngi guddi ñetteel ka ku ci julli juróom-benn rakka bu ñu ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, suratul qadri ñeenti yoon, suratul kaafiroon ñeenti yoon. juróom-benn rakka la ñetti sëlmal lay doon. rakka bu ñu ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, suratul qadri ñeenti yoon, suratul kaafiroon ñeenti yoon. mu ne ku julli googu dana mel ne ku goreel junni jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, waddu junni ñu rafle, leel junni ñu xiif. dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll ne limu ñanaaw yi ci adduna yëpp, te dees na ko ca defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, deesu ko mbugal itam. kon loolu mooy julli gi ak ngëneel la julli. kon ñu ñëw ci salaatu bis bi. salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala ruuxi sayidina muhammadin fi larwaaxi wa ala jasadihi fi lajsaadi wa ala qabrihi fi lqubuur. ni kooku julli ku ko wax du tàbbi sawara. kon julli googu njëriñam bari na lool. ñu tàgg doog jënd foofu ba beneen yoon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا مكرم الضيف جارا كان أو دارا يا ماحيا عن قديم قبل أو دارا.